mbokk yi ñu ngi leen di nuyu tey ji àjjuma ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru octobre amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbale mooy ci wàllu ngelaw guusaay bi nga xam ne mi ngi wàcc ndànk-ndànk daanaka mi ngi ci digg réew mi ba dem ba ci côté Gambie jàpp bët gànnaar bët saalum réew mi loolu nag day dëggal rek ni nawet bi mi ngi tàggoo nawet bi daanaka jeex na ci côté bët gànnaar réew mi digg réew mi ak sowu réew mi côté Casamance rek moo des ay taw yu xaw a yemamaay mais daanaka mën nañoo jàpp ni ñi war a déqi wala ñi war a jëm ci ngóob mi jot na parce que taw yi daanaka xaratuñ ko ñu xool nag tey jii ci ajuma gi niir yi nu muy demee ci Afrique bi boo xoolee Afrique sowu jant Mauritanie Sénégal Mali ba côté Guinée foofu daanaka bëriwul ay niir parce que loolu day dëggal rek ne guusaay mi ngi wàññeeku bu baax ci réew mi ngelaw li nga xam sax day jóge ci Sahara bi mi ngi commencé indi ngelaw lu tàng par yenn saa yi mu indi mbooyo mais mbooyo moom commencé nañ ko yëg ci côté Matam jàpp tuuti zone sylvopastorale bi ba tax na tey yi ci guddi jëm ci ëllëg maanaam guddi ajuma jëm samedi li ñuy xaar maanaam ci bëccëg bi sax la ñuy wax parce que ñu ngi ci bëccëg bi dañuy xool maanaam tey ci bëccëg bi jëm ci ngoon la ñuy xool bëccëg bi na am tàngaay bu fes ak naaj boo xam ne dina fenk bu baax ci bët saalum réew mi sow réew mi digg réew mi ba ci côté Podor Matam foofu yëpp asamaan si daanaka du bëri ay niir loolu nag ànd nag tàngoor bu fes boo xam ne nañ ko am Matam fu mel ni Podor na am ñeent fukki degré ak benn Matam tamit na tàng Matam ak Bakel na am ñeent fukki degré Linguère tamit du ñàkk a tàng parce que na am fanweeri degré ak juróom-ñeent fanweeri degré ak juróom-ñett ñu am ko diggante Diourbel ak Kaffrine bu ñu demee ba ci Ndakaaru nag ak Mbuur foofu mooy xaw a tane tuuti parce que na am fanweeri degré ak ñett foofu mooy xaw a tane ci tàngoor Mbuur Ceesam na am fanweeri degré ak ñeent bu ñu demee ba Tivaouane Pire Ngaay jàpp tuuti côté Ndar foofu dana am fanweeri degré ak ñett bu ñu wàccee tuuti diggante Mbuur Caajaay foofu tamit na am fanweeri degré ak ñett Ziguinchor Adéane ba côté Sédhiou foofu na am ay niir yu xaw a yem nañu am pareen saay sax moom ay wis yu xaw a yem ay niir tamit nañ ko am diggante Sédhiou Goudomp diggante Kolda Médina Yoro Foulah foofu tamit nañu am ay niir bu ñu demee ba ci diggante Saraya Salémata foofu tamit nañu ay niir ak fanweeri degré ci bëccëg gi donc mbokk yi tey loolu lañ indiloon tey ci ajuma gi ay niir yu takku nañ ko am ci bët saalum bi ak asamaan soo xam ne fenk bu baax donc tey ji ci ajuma gi bu leen fàtte dem suñu plateforme YouTube Twitter ak page Facebook ANACIM ñu leen jox di daje ba ci kanam ak tànk ak sama naatangoo bi pour xibaar yi nga xam ne day jëm ci ngoon gi jàpp ëllëg